moo tax salaatu an li si yàlla na ko sotti kaw yonente bii nga xam ne loxoo jëmee naa ci moom xilaam yi sama xalima gi wëlu mi daat ak sama daxa ji muddata axwaamin diirub at def naa ko bi xatin sama mbind si sa daat mbir moom mooy borom ak njub mu ne xebaadatan ak jaamu la ka jëm ci yow wa xidmatan ak liggéeyal loxoo ñeel ko moom yonente bi waaye liggéey bi li wàcc ci man ngir jëmmi yàlla ma nga xam ne faddaluhu moo gënal jëmmi yonente bi xalal waraat ci kaw mi dee mu ne Seydina kooku mooy sunu sang Muhammad turu mooy Muhammad wala ali salaat bi ñëw ba ci wàkkar wasama bi ak saabaam yëpp filaal fii cër na wal maali ak delluwaay bi tuma ëllëgi ma xëy mu ne yow sunu borom wàcc yàlla nag ma ko fayal xanii jëlee ci man xuyóoran ay yiw yoo xam ne saafiya aji sell lañ yaa man yow yàlla mi nga xam ne adamta da nga saxal dàkk lii ñal bii ci dara jàmm da nga ma saxalal dàkk ci dara jàmm al aafiya li nga xam ne mooy ak jàmm ba tey mu ne yàlla yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow muy xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna yaa rahim ba tey ajëram ku la soob ci àllaaxira yaa maluko yow muy buur yaa xuddoosu tey sellaakoon bi yaa mukurimi yaa yow muy aji ter la ji tey yaa ki ma teral mel ni yàlla da ko yiwaat mu ne ko xamayti nii xaar nga ma xanil xedaa walis samay noon wala maradi ak tawat wa tuqali du tax da nga saxalal dàkk lii ñel ma ridaa sa ngërëm fii xarit yi ci samay biit xamemteef mu ne yow sunu borom wakkunta yàlla na nga nekkal lii ñeel ma li ma loo xam ne yu diimo dana ma saxalal dàkk bu sëri samay mbég la nga may jox noonu nga xam ne dama ciy bég jamono ju nekk bu saaratan na doon mbégte li malakin ñeel say malaayika yi wa basari ak mbindi mu ne yow sunu borom ba tey sal yàlla nga dolli ko salaatan dolli xewal bi salaamin gu ànd koog sa dolli gu wóolu goo xam ne yaxlu daan ñaari way béel lañ mooy sax dàkk mu mel ni dañ koo laaj waaw salaatu wasalaam goo xam ne ñaari way béel lañ béel gi nan lay mel mu ne xuluuda mulkika allahu akbar comme saxuk sa nguur gi waaye wayu seen daan ñaari way texal lañ kulli sama lépp lu bokk ci man waaye mu ne salaatu ko àla nabi na nga ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne mooy ku ñu solo ki muhammadin toro mooy muhammad wal ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii ci biir adduna wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam mu ngi waat yàlla na ko yàlla yow yàlla woonaal yaa rahmaan yu muy xewlaa kon bépp mi def ci àdduna yaa rahiim tey ajiram ku la soob ci àlaaxira yaa man yow yaay ki nga xam ne summi yaa tuddees nañ la bi karimin aji tedd wa asisin tey aji tedd ba tey mu ne suñu borom salli yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal bi salaamin gu ànd koog sa dolli góolu goo xam ne tukarimu dana teral ba faw bi haa ci salaatu goog janaa bi samay wàll abadan ci luy sax ba faw fa yakrumu sabab suuf dana ma teral mu ngi salaatu bi an la si yàlla na ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne rajawtu yaakaar naa min ka ci yow alxayra ay yiw di jaayi ci dara jàmm wa an taku fa ba da nga ma fegal ba tey a dayra lor ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw di ci dara jàmm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tis ci xat-xat yëpp ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw waaye ba tey di ci dara jàmm yonent bi kama jaxaltoo comme ni nga xamee ne noonu nga ko defee yow yàlla moom yonent bi mu hakki man mbir moom muy aji xariñ waaye nag mu hakkama doon ku ñu xereñee Seydina kooku mooy sunu sang Muhammad toro mooy Muhammad wala ali salaatu ni ñëw ba ci waa kër soxna bi ak saabaam yëpp filaali fii ci biir adduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam moo tax ma ne wax yàlla na nga may lii ñel ma asaka ak ñaw wal wilaaya ak wilaaya wa allin yàlla na nga nooyalee xéwal yëpp lii ci man wala yéen na nga nooyalee lii ci man ba tey aaya muy aaya alquran mii téere alquran bi mu fas yàlla na nga watoo kitaabaka sa téere bii bi xaal bi ci sama biir xol way di ak sama loxo wa jammi la ni te yàlla na nga ma taaral jut yàlla na nga tabee lii ñel ma bi jay di ci may yi aji dijj yi may yi nga xam ne ñoo yi gën a sakkan xandayta jubal nga kulliya sama lépp bi tawfiqika ci sa dëppale maanaam ci sa tawfiqale yaa ma tawfiqal yaa xalimu yow xamaakoon bi yaa xabir yow aji dañ kumpa ji saala dañal nga ci man sakk yaa ak sikk sàkk dañal nga ko ci man bam seet wicc moo tax ma ne ko xam na nga may li ñan ma sikkar ko sa téere bi te muy alquran ci turu alquran yi la wal taju te yàlla na nga tabe li ñan ma bi daat ci ak cofeel maanaam ma am cofeel ci téere ba di ko jàng moo tax ma ne xam na nga may sikkar ko sa téere bi di alquran wal taju lii te nga tabe ma mooy may ma bi daat ak cofeel nga xam ne jamono ji nekk damay bëgg alquran waaye wal tax ni na nga ma xaar waaye nag ma may ba tey bi xëy mi gën ci xam-xam was sadaat ak njub ga ci gën waaye ngën ci xam-xam yi ci gën nag moo ko may mu ne jëddit na nga beesal moo yeesalee bi ci man al islaama islaam ic su bi na nga ñoddi lii jëmee ci man alxoloom fànn xam-xam yépp anaa fi xaati yey aji jëriñe yaa xabiiru yow aji dëñ kumpa ji yaa alim yow mi nga xam ne yaay xamaa kon bi te peeg mboolem xam-xam yi mu ne ko waxabtali may nga ma assuruha li ma sumb gi ma sumb rabbi yow sama borom assaaxa ci waxtu yi yaa man kafaani yow mi ma fegal yow yàlla kaddaraati saaxa naxu bis penci moo tam li xaqaxta na nga dëggalal yow yàlla lii ñeel ma assuran li nga xam ne moom laa sumb fi loxoloom ci xam-xam yaa muxtiya yow mi ma jox a taalifa taalif wa taxlim ak jàngale yàllaa woo naal yow yàlla yaa rahmaan yow muy xéwalaa kon bépp bi def caarno yaa rahiim yow muy ajëram ko la soob ci àlaxira yaa man yow yaa ki nga xam ne sumu yaa tuddees nañ la bi sami hen aji dégg ñaan ji wa mujjibin tey aji wuyu ñaan
salli yàlla na nga julli yow yàlla alal habdi ci kaw kii nga xam ne mooy jaam bi ar rasul mooy ndaw li ko yónni wa nabi mooy ki nga soloo ki man mooy ki nga xam ne saana nii aar na ma wa safa tamu sellal léeñal ma tund bi samay jamono wasaliman na nga dollig wóolu ca moom na nga dollig wóolu ala musax si kaw kii nga xam ne mooy ki fi jëlee mooy ki fi dàqee albala balaa yëpp li xëyri saati mu jëm ci fudut sama jëmm ji waxa bilaa tamu nangu xayaati sama dund bi sayidna kooku mooy sunu sange muhammadin turo mooy muhammad wala alayhi salaatu di ñëw ba ci waa karam wa sama bi ak saabaam yëpp ilaali fii ci biir àddina wala ma ali ak delluwaay ba tamay ëllëg yowmal xiyaam yow yàlla mu ne waxab yàlla na nga may léeñal ma sakka a xaqalin ak ñaw xel fil xuyóor ci bit yiw yi fil xuyóor ci bit dépasse yi yaa man xamaa ni yow mi nga xam ne yaay ki ma xaar bi leen ay yàlla ànd kook samay njaboot bu duyóor ak samay kër yi wax na ne gannaaw ba nga xamee ne wax ne salli salaatan baatini tujamilu wa saahiri wa niyati tukamilu maa salaamin li yuqalidu raqat wa am si yun fii ni bi yow mi wa bi xat bila xedan wala anan wala hisaab musayiran kudeeti xayran tisaab bu ma waxoon yàlla na ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga julli goo xam ne dana taaral sama saahir ak sama baatin waaye dana matal lépp loo xam ne sama yéene la waaye naan ko sëlmal goo xam ne dana ma saxalal yaatu dund te sama tay june nag gàccal sama démb waaye sama démb june maanaam sama tay june nag gàccal sama démb waaye sama ëllëg june nag gàccal sama tay loolu bokkoon na ci loo xam ne yàlla defal na ko tayam june day gàccal démbam waaye ëllëgam gune day gàccal tayam wa anti yun fii nii bi yow mii wa bi xat te loolee nga xam ne sama tay june day gàccal sama démb waaye sama ëllëg june day gàccal sama tay nooneel amul ci wala benn coono wala xisaab nga xam ne lépp lu ma mën a def tay wala démb wala ëllëg lu mu ci mën a doon lépp du mu ci am benn coono ta kenn du mu ci xisaab kenn du mu ci rek la ndax yàlla sama lépp xisaab na ko mu si yeneen ku jëti xëy na xisaab